di nuyo ko ziaré wa Touba ta kanam yépp goor ñi ak soxna yi di balu ñepp ak waye di bëral ab nuyo ko bi ziar tamit ñi nga xamné ñi ngi bok ci Touba ta kanam ta nek bitim rew ak fuñ fi mëna nek rek ak ci biir rew mi kon ñi ngi yëkëti kaddu ci turu commission bi ñi woyé commission des finances bu Touba ta kanam di kurel gi ñu samp ngir moy saytu ak lijeenti ko pari Touba ta kanam li ci dugg ak li ci genn muy commission bo xamne nak bi Touba ta kanam tambalé lañ ko taxawal niko señ Modou Mamoun Gadja ga waxé señ Bakke Mara jitu ci xal yoon wi liggéey ci liggéey bu am solo bayé nako nun ak ñi nga xamné ñun lañ ko andal organisation biñ ci ñëk def nak moy commission bi ci bopam dañ ko sédalé ci ay patch dañ ko def ñetti sous commission ben bu ci nek am walu gumu yor ci liggéey bi sous commission bi ci ñëk moy bi nga xamné ñoy top tolu jëm ci walu carte de membre yi ak bloc rossi yi benen sous commission bi ci top moy bi nga xamné moy top tolu jëm ci walu matériel yi Touba ci kanam yi ñukay wax logistique bi ma ñëk wax di carte de membre ak rossi señ Modou Mamoun Gadja ga moko jité bi ci top di matériel yi Touba ci kanam yi mo xam stand yi la mo xam télé yi mo xam radio yi mo xam jumtuway yi nga xamne mo Touba ci kanam di liggéey yépp ak it bagage yi nga xamne dañ koy faral di jënd señ Amadou Alpha Thiam mi ci sama wette moko jité ñettel bi ta bokku na ci ëpp solo moy biñu wax gestion des fonds ta ñoy nga xamne ñoy top to copper yi dugg ak yi genn señ Khadim Diouf moko jité and ko ak wa bureau ba liggéey bi nga xamne nak def nañ ko ci at mi ñukay wax rapport financier wala bilan and ak rapport d'activité yëngu yëngu yi nga xamne amna ci dañ ci ñëk rek léral Touba ta kanam nan lay amé xaaliss ñepp xam na né ci ay reçu ak ci carte de membre mom lañuy joxé diko wéccé ko muy tollok li nga xamné señ Habibou woté won nako ci né kum bokal pass pass mi ngi la ci wo ta moy wër wu na ñaar témèr carte de membre bi tamit képp ku bëgg bok ci kurel gi ta japp na né fimné nit ñi téw ci jotaay bi yépp am nañ carte de membre carte membre yoyu ak reçu yoyu nak dañ koy liggéey at mu jot buñ ko liggéeyé ba nopi diko sédélé muy tesaro fu nek ci aduna bi ay copper di ca tuké di dikat li nga xamné jot nañ ko ci liggéey ci année 2018 bi ñu nek buñu doon xol valeur bi da fay nek 1 milliard 737 millions li nga xamné liggéey nañ ko ci bu jaroon buñ jaayoon lepp bam jar lool lay tollu liñu ci sédélé tamit nga xamné sédélé nañ ko ba mi ngi ci loxoy nit ñi toll na ci 945 millions 200 000 lool tamit luñu sédélé la amna ci loolu lu jar amna ci lu jaragut li ci jar nak lañ leen bëgg wax ñaata la ak bimu jaré ba dugg ci compte Touba ci kanam yi ñaata lañ ci dépenser manam ñaata lañ ci jëlat duggal ko ci li taxon Touba ci kanam jog ta moy délo war ko ci dëkkub Serigne Touba bi ngir liggéeyal ci Serigne bi lool na niñ ko baxo défé baxo nañu def wër wu dé wu nek ñu indi bilan leg leg ñu def ko par ñaari wër leg leg ñu def ko ñetti wër waye doon nañ indi bilan yi di léral li nga xamné dugg na ci wër yoyu ak li nga xamné genn na ci buñ démé ba at mi jeex nak dañuy bolé lépp mu nekk lu bilan annuel niñ ko baxo défé moy dañ ko daan jukki par jeune lañ ko daan jukki jeune national moy biir réew mi jeune afrique moy afrique europe asie ak amérique bu ci nek ñu wax dekk ya fa nek ñaata lañu joxé global ba ñaata mo ci bayiko dugg ci compte Touba ci kanam jeune national bobu di Touba naka jek mom lañ dan jëkë jukki mom li nga xamné dagalé nako ci abmi bu mané jeune national moy Sénégal waye Touba lañ ci dan jëkë jukki ndax jeune national di Sénégal li fa bayiko lepp dugg ci compte Touba ci kanam ci abmi toll na ci 382 millions 299 095 Touba mo ci raw li tax Touba raw ci mom danaka du umpé du bété moy Touba la yefi soso té liggéey bi li ci ëpp Touba la lolu mo tax Touba raw ci té ay jambar dañ ci nek yo xamné buñu duggon ci lim tour yi di ngeen ko xam xeyna benn tour rek la ci génné lim ko ngir li suñu borom dogal ci mom moy señ Dame Gueye daw biñuy lim ñi rawon ci Touba aw turam bokon na ci ren ji aw turam bi ci mëna genn ta suñu borom dogal mu jitu di ñaan yalla liggéeyam bu reuy bi fekk ko fa ta Touba ci kanam ba ba aduna tukki rek lu mu liggéey ci
lo ci way am mo am ci lu tol nono Touba li mu dajale ci année 2018 bi tol na ci 258,917,150 lol moy li dugg ci compte Touba ci kanam jaar ci Touba Orange Money di jeff 144,621 li ñu encaissé ci at mi tol na ci 52,225,151 boudé Tigo Cash tol na ci 2,049,718 Bureau Dakar ci njital Serigne Bousso ci Aladji Ndaw diko taxawé ak ñam ko andal ñom ku melni Serigne Mor Soura ngak Serigne Mandiaye Ngom mi nga xamné mi ngi jotaay bi tok ak ñeneen ñi ci def top ñep li ñu duggal ci at mi tol na ci 20,212,750 Ndiarém soxna Daba Mbacké lañ ci jital soxna Nday Ndjay ak soxna Daro Dieng at mi tol na ci 3,239,800 amna ay jaayanté yo xamné xawna takku yu ñu jot ci at mi moy ñi nga xamné duñu ay collecteur wante dañuy tok bam yag rek ñu jog barkelu ci Touba ta kanam ma ci jital ku melne Serigne Amsatou Mbacké mom Serigne Chouaibou joxe won na ci 500,000 soxna si ñuy wax soxna Soda Khumma moy soxna si nga xamne dafa amone yene tabaxal wa Touba Ndiarém ben poste de santé bam yag mu ne da koy far and ko Touba ta kanam yekati won na lu tollu ci 5,000,000 jox wa Touba ta kanam ak ciment sima ba dana ci ñew bu ñuy wax ñaat lañ ko molé amna ku ñuy wax Aladji Moussa Diouf and ci ben association bu ñuy wax Adop ñomit joxé won nañ 1,000,000 ci bu ñuy poudre dekk bi Baye Fall yi ci seenu njambar dajalé won nañ lu tollu ci 1,500,000 banque bisik joxé won na 600,000 Serigne Alla Fek di ben way ben mouride bu jaayante rek ku bax joxé won na 720,000 amna daïra bu ñuy wax daïra Chifaou Soudouri Touba 122,000 amna ben assurance bu ñuy wax saxam assurance joxe won na 400,000 amna benen jaayante bu tolon ci 92,000 batay ci walu poudre dekk bobu biñ koy def amna lu tukke won Touba ci ay jaayante lu tolon ci 166,500 lolu boko bolé yépp day nek 10,100,500 amna benen 400,000 bo xamné banque bu ñuy wax Ora Bank joxe won nako mais bobu mom dañ ko cédé lawat directement ci cadre social batay bu ñu dikaté ci batay buñu dikaté ci fiñu tollone ci dëkk yi mbour lañuy tek ci ginnaw jaayante yoyu te Serigne Mor Soura nek fi mi ngi ci jotaay bi limu versé ci at mi toll na ci 1,299,800 1,300,000 lay doon 200 francs timbre mo ci manki amna lañuy wax versement anonyme xamna dañ ci ñëw ci kanam versement anonyme moy man na am sax muy ko xamne dafa tok bam yag rek mu jaayante joxe ci Touba ci kanam dara waye li ci ëpp moy ko xamne ab collecteur la bu nek ci benn gox verset bi mi versé joxe wut touram motax leg leg ñu ci soñé nga xamné ci misal dafa tuddu Abdou Fatagay yonni ab jarbatam bu tuddu Fatou Kébé wala mu tuddu nenen mu dem versel ko versement bobu leg leg da ngay tok bam yag nga gis ko ci versement yi mais do xam kan la ndax tour wa nga gis bokut ak tour wa nga xamone lolou leg leg buñ ko wéré wër xamnañ ko dañ koy duggal ci anonyme heure buñ démé bam feñ wala mo mu génné wat reçu ba ñu génné ko ci anonyme duggal ko ci comptam lolou nak tollu na ci 9,000,000 9,847,925 Louga Serigne Moustapha Mboub sen versement ci at mbé toll na ci 2,287,100 francs Kédougou Serigne Modou Lo toll na ci 1,950,400 Thiès Serigne Baye l'Islam Sall 2,225,000 Kaolack Serigne Babacar Mbacké Moukabarou ci taxaway Serigne Moustapha Touré momit mo ngi ci jotaay bi yakarna 4,940,200 Kébé Mère Serigne Mour Sek 1,996,000 Goudri Serigne Damba ak Serigne Sey toll na ci 1,222,000 Bambay ku ñu wax Serigne Abdou Fall 271,000 Barni Serigne Fallilou Diop mo ngi ci jotaay bi 369,000 Gerlé Baye Cheikh Sey 39,000 Fouta Mohamed Fadal Dia 555,000 Njoum Abdoulahat Ka Abdoulahat Kan toll na ci 550,000 Diawbe Seigne Bara Diop ak ñamu andal fofa duggal nañ 355,000 ci admi Kaffrine Seigne Moustapha ci 80,000 Kolda Seigne Moussa Sen 193,000 Casamance Mamadou Khayri Gueye 466,000
agnam amna daayira buñ wax daayira bible aya di 600 000 mom mbacke dañuy wax soxna adja jor gay señ mama fall 600 3000 meféré señ bara fek 45 000 jifer señ ousmane ndjay 625 000 ros becho alun ñing 410 000 saint louis señ ngir jar fek 431 000 tamba señ adama ñass 400 000 tiwawan señ mamadou diop 500 000 Velingara, Serigne Bara Gueye, Serigne Mbacke Gueye, 475 000. Wouressogui, Sokhna May Mbacke, 100 000. Banque yi Touba ci kanam yi. Juroom ñenti compte banque yi Touba ci kanam am. Da ci am banque yo xamne leg leg bu werdé dafa am luñu wax ay frais bancaires yuñ ci dag. Don nañ ko lijeenté ak ñom sax ba bari na ci banque yi waxon né dinañ ko déllo aussi ndax seen système informatique mo koy dag directement wayé bu jallé dañ koy mëna dugalat ñukoy wax externe. Liñ ci duggal ci admi toll na ci 134426 ngoy señ assane yard 464000 la señ moustapha jang mi ak ñom mam tiernok ñom señ mafari liñ wax yakali moy di jema fex ba tuwa ci kanam gëna yaatu liñ ci duggal toll na ci 170200 amna dekk buñ wax kunjan kuñ wax modou cham ak ibra ñang ño fa nek waxuma kunjan nak defena kunjan la ndax la jaar na ko ñene ma kunjan la 135000 lañu duggal Jawal, Serigne Bassirou Thiaw, 226 000. La commission réalisation a un externe qui a été fait pour 589 175. Automassification, si on a fait un montant, il a été fait pour 1 million. Si on a accès à la dépense, on a été fait. C'est ce que je dis, le jeune national concerné par le Sénégal, qui a été fait pour l'année 2018, il a été fait pour 382 299 095. Ku ne xam na ne wa Touba ci kanam bi Serigne Habibou biñu jëbël xaaliss bi jëmon ci université bi ba Serigne Habibou waxé am na ño xamné bañ déggé lool commencé won nañ ci duggal seen loxo jëmé ko ci université ba la ci jottona dajé tollon na ci 1 619 131 légui ñu diké gën ci zone Europe gogou wa Touba ci kanam ya fa nek liñu dajalé duggal ko ci admi toll na ci 113 996 093 Allemagne lañ ci ñëk jukki Seigne Abdou Salam Fay ak ñam fa bokal nek duggal nañ 6 372 764 Écosse Seigne Ousmane Ndjay 129 823 Espagne Seigne Malick Dieng duggal na 21 967 065 France Serigne Mourine Ndaw ak ñam fa bokal nek 15 464 636 la batay France amon nañ benen jaayante jamono yi wax jaayante 100 euro yi lu tollon ci 374 993 Hollande Serigne Khadim Mbeng wala Mbegere 330000 lañu duggal ñom wa Hollande Italie ci taxaway Serigne Moustapha Mbacke ak coordination ba Serigne Abdourahmane Diop Serigne Khass Diop ak Baye Serigne Diop liñu duggal ci admi toll na ci 65 104 638 Italie batay ci walu jaayante yoyu ñom duggalon nañ ci luy toll ci 687 504 Portugal Serigne Mourite Wade limu duggal toll na ci 1 404 820 Suède Serigne Amat Serigne Ahmed Mar 260000 la Suisse Ndiaga Aw 402000 la Grèce Baye Omar Dia 854200 mo ci jotaay bi sax Turquie Serigne Abdoulaye Loum 643650 lolu boko bolé Europe daf lay jox 113 996 093 États-Unis Serigne Sahibou Sek jité ko liñu duggal ci admi toll na ci 30 087 326 Argentine Serigne Yankoba Gueye ak Serigne Cheikh Ndiaye 2 396 317 Brésil Serigne Cheikh Ndiaye 3 200 000 Canada Serigne Pape Amar ak Serigne Abdoulaye Ndiaye 2 099 800 Continent Amérique bépp la fa bayiko ci admi dugg ci compte Touba ci kanam toll na ci 37 583 643 Océanie Australie rek mo fa nek ben dekk ben continent la Serigne Amadi Ward 711 460 la duggal ci admi Jeune Afrique buñ ci duggé dañ ci jital Afrique du Sud Serigne Mor Dieng 172 310 la Algérie Mame Saliou Ndour ak ñam andal 110 000 la Bénin Serigne Mbaye Sène 160 400 la
Burkina Faso, Serigne Lamine Gueye, 1,248,200 la. Maroc, Serigne Albouri Seck, 482,600. Ghana, Serigne Ousseynou Gueye ak Niafa Bokal Ndek, 74,850. Djibouti, Serigne Aliou Seck, son excellence, parce que moi je consulte, 836,300. Guinée-Conakry, Serigne Matar Niass ak Serigne Abdou Thiam, li ñu duggal ci at mi toll na ci 624,000 ak ñañu andal fofu ja Guinée-Conakry. Nigeria, Serigne Aliou Badara Sina wala Ousseynou Diagne, ñomit 946,000 lañu duggal ci at mi ak ñañu andal. Congo Brazzaville, Serigne Eladj Diouf 465,200. Togo, Modou Mamoun Dramé 814,850. Niger, Mamor Niom 684,700. Cameroun, Cheikh Gueye 1,575,000. Guinée équatoriale, Serigne Khadim Diop di nuy waré Serigne Mourlo liñu duggal ci at mi toll na ci 3,193,700. Cape Vert, Serigne Abdoulahat Amar Serigne Abdoulahat Amar ak wa Cap Vert duggal nañ 3,744,725. Mauritanie, Serigne Ibrahima Sarr duggal nañ 4,453,500. Gambie, Serigne Kharim Thiane ziaré waré Serigne Baytane ak ñu andal ñong ci jotaay bi 5,998,000. Mali, Serigne Aliou Wat 5,769,150. Côte d'Ivoire, Serigne Tierno Ali Ndiaye ak Serigne Mor Faza 5,758,500. Gabon, Serigne Pape Cis 5,372,400. Guinée Bissau, Serigne Modou Atta Seck mon ci jotaay bi mom tamit 7,733,800. Li bayiko ci Afrique dugg ci Touba ca kanam ci at mi tollu na ci 50,218,185. Kon lolu moy jeune yi nga xamne dajale nañ ko jukki li fa bayiko lepp nak ci at mi bo bolé li Touba ca kanam dajale lepp encaissé ko tollu na ci 588,413,203. Fi may jéxalé nak moy sant ñima andalon liggéey bi yépp duma dem seeni tour duma ko lim waye Serigne Khadim Diouf man na ko ci tambalé wax soxna Fat Ndiaye soxna Ben Jaxaté ak Serigne Moutalla Seck ñi nga xamné ño nek ci bureau ba do ké yok nak wa commission bi yépp xam nañ seen bop ño ngi leen sant di leen gërëm di leen jaajeufal di ñaan Yalla liggéey bi nga xamné andon nañ ko ak wa Touba ci kanam yépp diko liggéey Serigne Touba ci ñaari at yi ñu depp ci gërëmal Serigne bi mu deppo ak tamit li nga xamné mom la Serigne Touba di digal mouride bu nek ta moy ab mouride fu mëna jëm lam wara sak moy ngeureumal yalla idil mouridu la yuridu abada ghayra ridar rahmani haythu qasada wa assalamu alaykum wa rahmatullah.